Ibrahim, who was there? Ibrahim, kan moo nekkoon foofu? Kan moo fa nekkoon? Who is the witness? Kan mooy seede bi? I am the witness. Man may seede bi. Who was there when you pay? Kan moo newoon foofu bi ngay fay? No one was there, but I paid. No one was there, but I paid. Kenn nekkul fa woon waaye fay naa. kon bii mooy complète leçon bi ñu amoon bi weesu woon ci wàllu Ibrahima mi luwee woon ndax fay na coowam loolu ak ki nga xam ne moo yor wàllu kër gi. xaritam bi nee na ko I am with you as long as you are right. boo nekk ci dëgg moom ma ànd ak yow maa ngi ak yow fekk yaa nekk ci dëgg. but when you are wrong waaye boo nekkul ci dëgg mooy boo juumee I don't support you as you need. duma la jàppale comme ni nga ko bëggee. I will support you. Dinaa la jàppale dinaa la supporter. but I don't support you when you are wrong. waaye boo juumee duma la jàppale de. you know you supposed to pay. xam nga ne da nga war a fay. you supposed to do that mooy da nga war a def loolu. mooy you have to do that maanaam you must do that. you supposed to pay xam nga da nga war a fay. you supposed to pay as we do at the end of the month. as we do bi weesu léegi dégg nga foofu as long as you are right mooy fekk yaa nekk ci dëgg. as mooy comme ni ñu koy defee bu weer bi dee. as we do at the end of the month ni ñu koy defee bu weer bi dee. did you pay the rent? ndax fay nga luyaas bi. did you pay the rent? ndax fay nga luyaas bi. did you pay? ndax fay nga. did you pay me my money? ndax fay nga ma sama xaalis. did you do that? ndax def nga loolu. I can't remember but I paid. I can't remember that. mënuma fàttaliku loolu waaye daal fay naa. mënuma ko fàttaliku daal waaye fay naa. I can't remember. remind me nag mooy fàttali ma. léegi where do you go if you are kicked out? if he kicked you out where do you go? fan ngay dem bu la génnee. where do you go if you are kicked out? you are kicked out nag loolu ci norme grammaire bi bu ñu demee ci passive voice lay nekk lañu koy génnee. here is nearby the market. pour mu wax la rek xam nga ni fii jege na marché bi. here is close to the market. fii jege na marché bi de. here is nearby my house. fii jege na sama kër. here is nearby the market. fii jege na marché bi. You don't need to pay for transportation. You don't need to pay for transportation wala for the transportation wala to take a car. doo soxla fay ngir wàllu transport bi. fii jege na marché bi kër gi jege na marché bi. now calm down and listen to me. léegi dalal te déglu ma. ok bul wax dara. te dalal mooy calm down bu fekkee da nga mer ñi lay dalloo. calm down ok use your mind bro. use your mind jëfandikoo sa xel. don't use your power. bul jëfandikoo sa doole sa pouvoir. use your mind bro. listen to me. I'll tell you something. déglu ma naa la wax dara. you come here for working. da nga ñëw fi ngir liggéey. we can solve the problem. okay we solve the problem mooy mën nañoo régler problème bi. we can solve it. we will solve it mooy dinañ ko régler. solve I can't solve the problem. mënuma ko régler. I can solve it. mën naa ko régler. I will call the manager. dinaa ko woo management. the building department manager. I will call the manager. dinaa ko woo. ok dinaa ko woo
bul wax dara dinañu régler problème bi and talk to him about it te wax ak moom ci loolu ok amul problème dinaa ko woo wax ak moom ci loolu kon na nga dal boo nekkee ci dëgg ma ànd ak yow boo nekkul ci dëgg nag du ma ànd ak yow te xam nga ne kër gi jege na te doo sax soxla di fay dem marché